nga xam ne moom ni mu ñu doon dimbalee ni mu doon yare dina fexe ba nga nekk jullit dëgg-dëgg waaye dina fexe ba nga ubbeeku ci àdduna tey jii kër gi boo interrogé woon dongo yi wala rajo bi nga dégg loo xam da nga ne waa nit ñi fan la si ñax formé man mi di wax ak yow bi ma jàngee xam mu neppi dama fexe ba ma jàng xam-xam ba ñooy xam-xam mu nepp ma jàng tubaab am naa bac def naa 3 ans à l'université te yombul ci sëriñ buy orienté noonu ay dongam. nee na li ci des nag mooy mi ngi leen di fàttali lim leen daan fàttali naka jekk. góorgóorlu ci jaamu yàlla. nee na mooy góorgóorlu ci jaamu yàlla. daw tere yi. te daw tere yi. góorgóorlu ci ndigal yi. góorgóorlu itam ci ndigal yi. loolu moo am solo. nee na loolu rek moo am solo. jaamu yàlla ci am solo. nee na adduna jaamu yàlla rek ci am solo. ak liggéey. nee na kon nag ku la ci man rek gañe na la. nee na gañe na la ci adduna gañe na la ci àllaaxira. nee na kon nag nañ maa si góorgóorlu ci. nee na moom lay digal boppam dinu ko digal. nee na nañ ko fas yéene te góorgóorlu ci. te sàmm itam sunu taalube. suy kaddu ci kaddu jëwriñ Cheikh Mbacké Touré ndax ku ne war naa mën a seede ci sëriñ bi waaye ñun jàpp naa ne ñi ci gën a yey ci lañ bokk ndax bañu ay gone lañ moom rek lañ xam ci ngir tënk bañu ay gone ba léegi mu yar ñu waaye nag dama bëgg a témoigner ci ñaari mbir rek bi ci njëkk mooy dimension intellectuelle bu sëriñ Ahmadou Mokhtar ak bu mandoom ñaar yooyu daal day loo xam ne dafa maa impressionné ci moom ndax damay wax barki démb nee na leen sëriñ Ahmadou Mokhtar ku dëkk ak moom jërul bu la jàngalul yarul la nga ne ci kër gi képp di ko suivre waaw ak nga koy suivre ni muy doxee koo jëflanteel moo xam ne nit ku mat nga nit ku am maanaa nga dimension intellectuelle am mooy li nga xam ne su ma sañoon ñu nekk lu ñu yaatal ba ñëpp xam kan mooy sëriñ Ahmadou Mokhtar dëgg-dëgg jëm la joo xam ne boo toogee ak moom lépp looy wax ci loo xam ne ci xam-xam la jëm bu la tontoo nga xam ne xam na ci dara taxoon na nit ñu bëri ñeme ko ku mel ni tey jii l'actuel premier ministre ku duggoon sëriñ bi la ndax liñ ci ñam rek la ci ñam day waxtaan nan leen xam ne kii sëriñ la ci liñ gis waaye boo ko duggee di nga xam ne leneen sëriñ ak dara la waaw leneen ak dara ndax ba tax na ay dongaam yu ci ëpp jàng nañ alxuraan waaye fexe na ba jàng tubaab këram gi tey jii maag Cheikh Mbacké mi ñoo fi nekk am na ku ñuy wax Cheikhouna Fall cadre la inspecteur la actuellement may wax ak yow nga xam ne moom ni mu ñu doon dimbalee ni mu doon yare dina fexe ba nga nekk jullit dëgg-dëgg waaye dina fexe ba nga ubbeeku ci àdduna tey jii kër gi boo interrogé woon dongo yi wala rajo bi nga dégg loo xam da nga ne waa nit ñi fan la si ñax ma formé man mi di wax ak yow bi ma jàngee xam mu neppi dama fexe ba ma jàng xam-xam ba ñooy xam-xam mu nepp ma jàng tubaab am naa bac def naa 3 ans à l'université te yombul ci sëriñ buy orienté noonu ay dongam nga xam ne tey jii waaw koo jëflanteel rek day gis ci yow ne ab dongo nga waaye su xuusee ba ci biir nga xam ne kii kat gis nga ci maandu gi bu waxtu élection musaan jot fii ci kër gi ñi fi ñëw ñëpp Abdoulaye Wade fekk na ma fi sama maa fekkee Idrissa Seck ak yeneen politiciens yëpp waaye mënoo wax ne si ñax ma kii la faral ku ci nekk ñoom dina jëflante ñoo xam ne yow di nga xam ne dalal na la waaye mënoo wat ne si ñax ma mi man la faral ba ci yi mujj yëngu yu bëri yëpp yi muy bëri dina ci taxawee noo xam ne ci mat ak ci diplomatie boo xam ne li nga xam ne kii parloo néew ci moom wala nax si li mu dimbali ci ay nit ci xam-xam ak ci yar loolu les war a xam la kon day bañ rek ñu jàpp sëriñ Ahmadou Mokhtar doomu Cheikh Moustapha xalifa Daaru Xudoos waaye dafa amoon dimension intellectuelle bu nekk ci moom boo xam ne te li ci gënoon doy waar mooy wàcc gi suufe ñemeel la boppam li ñuy wax li ñu daan waxtaan ak moom ñemewuñu ko wax ci rajo ndax naan déedéet sëriñ Ahmadou mënut a wàcc bay wax ak noonu ci surtout sama genre yi nga xam dañ koo xaw a ñeme day luñ ci mën di doon ci àdduna rek dina la may loo xam ne di nga ñeme wax ak moom kon muy une grande perte boo xam ne Sénégal moo ko ñàkk Afrique moo ñàkk sëriñ Ahmadou Mokhtar kon ñu ngi koy jaale Sénégal gépp ndax comme ni mu dundee rek làqatu gi ak nëbbatu gi moo tax xam naa nax nañu ba dem waaye ci kanam a kanam liggéeyam dana gën a feeñ te gëm naa ne saa borom dana ko feeñal ci
Cheikh Moustapha yi nga xam ne la fi bàyyi ndax ku ko gis da ngay gis gone ci jëmm ji waaye boo toogee ci wetam tuuti rek di nga xam ne Cheikh Moustapha mi Cheikh Moustapha dara la te loolu liggéeyu baayam la te dana gën a leer ci lu bëree bëri loo xam ne ay produits lañu doon yoo xam ne gëm naa ne dañ dox ba Sénégal xam leen dox ba Afrique xam leen dox ba adduna xam leen ndax moom noonu la dundee da lay fexee def nit koo xam ne li ngay soxla du moom moo la koy jox waaye da lay teg ci yoon woo xam ne di ngay mën a génn mën a jëflante nit ñi ba am lu ñëpp di am kon donc Sëñ Amadou Mokhtar bu ñuy waxtaan ci moom dimension yooyu lañ mën a wax ci moom xam ne nit ku kawe la woon waaye ku oyofal boppam kon ñu ngi ñaan saa borom dolli ko leer saa borom dolli ko yërmande te wane na ko maam na Cheikhul Khadim ak baayam ba Cheikh Moussa Al Karim kon ñoo ngi taxawlu ndax géej la at mu jot mën nañu wax Sëñ Amadou Mokhtar ndax wax comme ni ko Cheikh waxee rek lii fi dafa jege ba nga xam ne bette lu ci bëri da nga koy tënk rek waaye ñu ngi naan yàlla ñu saa borom fayal barkeb Cheikhul Khadim ñoo ngi jégalu ci kàddu yu baax a baax tey sant bu baax warkal